wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki Touba mbokki réew mi mani ko seen jaaxle jeex na yéen a ko doon laaj ak waa maktabatu Touba Njenne nekk fële ci Ndande Fall Serigne Mouhamadou Lamine Diène moo leen di yëgal ni mbooleem xeeti téere yi nga xam ni yéen ngi koy soxla nee na am na ko fële ci waa maktabatu Touba Njenne nekk fële ci Ndande Fall mani ko yow mi nga bëgg xam ni dangaa bëgg téere alxuraan moo xam xasida ak lu mu mën a doon rek Serigne Mouhamadou Lamine Diène da koy wecceeku moo xam yow mi nga xam ni dangaa soxla xad samia banaasi wala nga soxla amayata banaasi wala nga soxla yaasin banaasi wala nga soxla kaamil bi lépp nee na la am na fa mani ko mbokk yi ak téere xasida yi ak mbooleem taalif yi nga xam ni Seexul Xadim da koo taalif lu ci mel ni Masaalikul Jinaan mu daal di koy wayaat ci wolof nee naa la am na ko ak téere bii di tasaw di si xaar nee naa la Sëriñ Tuubaa da koo taalifoon ci arab moom mu ñëw taalifaat ko ci Jawharun Nafis ak mbooleem xëyti téere yooyu nga xam ni taalif na ko rek nee naa la am na ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diène nekk fële ca Ndande Fall nee naa la ak téere bi nga xam ni mooy téere miraas yow mi nga xam ni da nga koo bëgg a liir ci wolof nee naa la taalif na ko ci wolof ak mboolem xëyti téere yi lu ci mel ni Masaalikul Jinaan ak tasaw di saxaar ak Jawharun Nafis ak taalif yi nga xam ni da koo taalif Seexul Xadim ak taalif yi nga xam ni da koo taalif maam Cheikh Issa Diène maamam ja mbokk yi man ni leen bu ko kenn wuute lépp loo xam ni bëgg nga ko daal ci sa wàllu diine boo demee ci waa Maktaba Touba Njenne 77 612 58 77 ak waa Maktabatu Touba Njenne mboolem xëyti téere yi nga xam ne soxla ngeen ko rek nee naa leen am na ko bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sadid lisaani nawit janaani safil amaani wasil baraaya mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki yi nga xamante ne si ne yéen topp Daara J TV Mboro ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di wax nag li waral suñu jotaay bi tey mooy bis bu tedd bi nga xamante ne si ni moom lañ jiwal muy Kazu Rajab di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñu nekk di weeru rajab muy bis bu tedd bu nga xamante ne si ni su jëmm ju baax ja Cheikh Mouhamadou Fadal ci la gane àdduna bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak soxna Awa Buso Sëriñ Fàllu moomu mi ngi gane àdduna ci atum 1889 dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam lu njëkk loolu waajuram wu jigéen soxna Awa Buso am na jëmm ju ko dencoon ci benn dëkk bu ñuy wax Afiya ca Jolof jëmm jooju ko dencoon ñu ngi koy wax sëñ Abdou Kabaan Ñang mooy waajuru sëñ Afiya mooy mag sëñ Fàllu nag am na ñaari rak yu jigéen yu nga xamante ni si ni moom la bokkal ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ak soxna Awa Buso kenn ki ñu ngi koy wax soxna Marema Kunta ki topp soxna Maam Faati Mbàkke bis bi nag day bis bu tedd muy bis bi ñuy fàttaliku ni mooy bis bi nga xamante ni si ni ci la julli wàcc muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci la sëñ Fàllu gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam sëñ Fàllu nag mi ngi dalee jàngam ci ndaam Daaru Alimul Xabir ci sëñ Abdourahman Lo moo ko dalal moo magam ñu baax sëñ Mourou Moustapha la njëkk sëñ bi di dem ci géej gi jotaay bii nag li ko waral mooy di soññi waat suñu bopp leen soññi bokk na si tamit waxinda sikkee saali ne tànn suñu raxma fépp foo xamante ne si nii dañ fi fàttaliku gaañu baax ña yërmande suñu borom dafay wàcc ba tax na te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kun xaaliman aw mutaxallim aw muhibban aw mustamihan wala takun xaamisan aw kutaxlim maanaam na nga nekk ko xam mbaa ngay xamlu mbaa nga nekk ku leen sopp wala nga leen di déglu juróomeel ba nekk wala xiyaasu billah yal na ci yàlla musal mooy ki nga xamante ne si ni bëggu leen amu ci ñoom soxla ba tax na fu nekk rek waran di gëstu li nga xamante ne si ni loolu mooy lu baax ma soññi sama bopp bu baax di soññi ndaw ñi ñu tege ci yoon siraatal mustaqim te muy lu jafe nag
waaye nag sëñ Tuubaa daf koy indi ci naaju xadaayit xaaji man sama ni rasa ili fay na yafturu bil fadaayil képp ku nga xamante ne si ni danga woor ci ay ñaawteef ëllëg di nga dog ci ay ngëneen te ñu góorgóorwaat takkuwaat jaajuwaat gën a farlu te xamante ne si ni ku si nekk li lay may ëllëg yaa koy jëfal sa bopp nag nekk xale du tee góorgóorlu ndax waxaat na ko ci tasawudu si xaar moom ba dara wax si xaar ilaa xoda astarix waxtal kibar képp ku nga xamante ne si ni gaaw nga sag ndaw jëm ko ci njub ëllëg danga noppalu te wa man talabal amru wajada wajad képp ku nga xamante ne si danga sàkku mbir te dogu ca loolee suñ boroom dina la ko defal ñu soññante waat bu baax a baax te waajal bis bi nga xamante ni si ni moom lañ dëgmal te di ñaan yàlla ñu yàgg ko teewe ndax Cheikh Mouhamadou Fadal ñun amuñu fayam wax dëgg yàlla yoonu murit ak ñëpp tax comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di waxe waa mooy bépp murit boo xam ne fu mu nekk fépp fu murit nekk murit nag buñ ko waxee xaadir tijaan laayeen ñeseen ñëpp ñu ngi si biir mooy képp ko na ma àgg ci yàlla rek ni isil muridu la yuridu abada xayra idra rahmani wa haysu hasada fépp murit nekk war na sàkk ngërëmul yàlla te sàkk ngërëmul yàlla moo ko war a gënal lépp lu mu mënti am ba tax na ñuy góorgóorlu baax te képp ku nga xamante ni si ni ma ko waxee sànq rek yaa ngi sàkku dara te dogu ca ci kàttanu yàlla di nga ko am waaw te lépp lu nga xamante ni si ni lu baax la nit ki kenn du la ko jëfal yow yaa koy jëfal sa bopp ñu ngi nuyu bu baax te di leen siyaar di leen ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko sàkk ci yéen di ñaan bis bi ñu yàgg ko teewe ay ati atat baax na wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki Touba mbokki réew mi mani ko seen jaaxle jeex na yéen a ko doon laaj ak waa maktabatu Touba Njenne nekk fële ci Ndande Fall Serigne Mouhamadou Lamine Diène moo leen di yëgal ni mbooleem xeeti téere yi nga xam ni yéen ngi koy soxla nee na am na ko fële ci waa maktabatu Touba Njenne nekk fële ci Ndande Fall mani ko yow mi nga bëgg xam ni dangaa bëgg téere alxuraan moo xam xasida ak lu mu mën a doon rek Serigne Mouhamadou Lamine Diène da koy wecceeku moo xam yow mi nga xam ni dangaa soxla xad samia banaasi wala nga soxla amayata banaasi wala nga soxla yaasin banaasi wala nga soxla kaamil bi lépp nee na la am na fa mani ko mbokk yi ak téere xasida yi ak mbooleem taalif yi nga xam ni Seexul Xadim da koo taalif lu ci mel ni Masaalikul Jinaan mu daal di koy wayaat ci wolof nee naa la am na ko ak téere bii de Tasawudu si xaar nee naa la Sëriñ Tuubaa da koo taalifoon ci arab moom mu ñëw taalifaat ko ci Jawharun Nafis ak mbooleem xëyti téere yooyu nga xam ni taalif na ko rek nee naa la am na ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diène nekk fële ca Ndande Fall nee naa la ak téere bi nga xam ni mooy téere miraas yow mi nga xam ni da nga koo bëgg a liir ci wolof nee naa la taalif na ko ci wolof ak mboolem xëyti téere yi lu ci mel ni Masaalikul Jinaan ak Tasawudu si xaar ak Jawharun Nafis ak taalif yi nga xam ni da koo taalif Seexul Xadim ak taalif yi nga xam ni da koo taalif maam Cheikh Issa Diène maamam ja mbokk yi man ni leen bu ko kenn wuute lépp loo xam ni bëgg nga ko daal ci sa wàllu diine boo demee ci waa Maktaba Touba Njenne 77 612 58 77 ak waa Maktabatu Touba Njenne mboolem xëyti téere yi nga xam ni soxla ngeen ko rek nee naa leen am na ko